lay siyaare dem ba. waaw mais maa ngi leen di siyaare waaw nga jàpp. waaw di leen siyaare di kontaan ci yéen. te sa jigéen sa sœur xew la muy Oumou Sow. nga ñëw def prestation bu nice ak moom. te loo yëg. sama xarit la bu baax. xewle mbir woo ci ay frère am dafa rafet nit ku baax la nag vraiment moo tax gars yi nga gis gars yi mboolem yëpp teewal ko incha allah. dem ba fii nga ñëwoon fi ñu yàggul dara Sorano. un peu. waa Parcelles. Cambérène. Sénégal ñëpp génn. tey nga jóge ci loolu. dem ba xaw a loolu. dem ba lan lay waaj. tournée internationale bi ma doon def tournée européenne bi. defoon naa ko daal dama defaat ren. ah corona moo ñu xaw a tënk rek. ah corona bu jàllee léegi rek. programme commencé ku ne xam na ne programme Europe bi gannaaw gi yëpp dañ ko annulé. lu ci mel ni Zénith Pape Mal bi ak yeneen ak yeneen. mais incha allah bi bu jàllee bu soobee yàlla delluwaat Europe di Lyon Suède maintenant zone Paris yi ma demoon ci programme boobu laa nekk. corona bi loo ciy wax doy na waar. doy na waar waaye yàlla ni ñu si musal ndax xëy na liñ ci am sax ñun yeneen dëkk yi amuñu ko feebar la rek waaye dafa xaw a rax day am fii rek te yàlla dafa def incha allah rabbi. jërëjëf dem. jërëjëf man de la ñu. année femme. femme muy kër ga. di la xaar ci ma xaar. mois de la femme. looy wax ci femme. mais Seydou Ba. mais Seydou Ba taxawal. mais Seydou Ba sa frère. dama corona. waaw bu ma ko nuyu. femme. troisième femme muy kër ga laaj nga femme moom laaj ko. ah sa femme. mi kër ga. c'est sûr. barki Seydina Muhammad sama kër fa la ne. non Seydou Ba waxal mu leer si ginnaaw beer. nee bi ma yaa ngi passé rek gis nga ay wax la rek. Seydou Ba bàyyi la teel a. ah rumeur dafa bëri Sénégal. wala dama taay ci sonn. wala journée de la femme bi. nee na loo ko defal. dama xëy ñëpp gis nañ dugal sama TikTok. dama xëy. mais nee na loo ko defal. barki Seydina Mohamed. ak Serigne Fall bi ma yaakaar. dama xëy dem marché. togg ceeb buy wax ni nit. togg firi reer. mais kii. caméra moo la tiim ngay wax. moom takkuloon ñaareel. man dama jaaxal gars yi daal ñu ngi yàqante fi. Sori Ba ak Demba Guissé ñu ngi yàqante. takku suuf gi. laaj Elias Keita daa takku suuf. Elias daa daw mais nee na loo ko defal si journée de la femme. bu jën bu weex daal. mu bëggee ñu fuur. def ci kër gi. waa léegi image yi envoyé ñu ko ñu dugal ko wala gars yi rek dañ ko gis. dafa TikTok. TikTok daaw la TikTok daaw la 2019 bi loolu xam naa ko xamante ne ñu bàyyi ma. Demba Guissé daal bañ na lii mooy Sénégal gis nga artistes yi ñu ko sekk jàmm macha allah ñu ngi doon waxtaan ak Demba Guissé Sori Ba ñëw ñu kef foore lii mooy Sénégal lii mooy musique sénégalaise sama gars yi nee naa leen nag ba 200% dëgg la lépp daal di génne jox leen ko yéen internet jaajëf gars